Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki julit yi mbokki talibe yi ci tariqa bu meuna don ñu ngi yëkëti suñu kaddu ci Alwar TV nek télévision bo xamni ñu ngi émettre ci internet bi et di matuway bu bes bo xamni liko taxa jog yépp tabarakallahu moy xëttalé ligéyu mag ñi tabarakallahu waye nak lu nekk rek ak fiko yalla jaarale suñu jigen soxna Safra Tall di sétt ci Cheikh Omar Fouti Tall nga xamné donte sétt na ci Cheikh Omar mom toujours da fay wax ni ligéyam ci walu diiné dal wuté lu ko frontière mag mu baax mo xamné rek tay natt nga ci Cheikh Omar wala fa Cheikh Omar tegon tankam fam ko tek def na la kilifa se mbind yittel nako sa jangale yittel nako se ndub yittel nako tabarakallah mu tambale won kon ci créer fondation Cheikh Omar Fouti ndax lu nek rek day am tambale way bay organiser ay tournée Cheikh Omar ci États-Unis état yep diko fekke dama dem ba yalla dimbaliko ci xalatam bu rafet muni dal e mag ñu bax ñi dal jarna seen bir gëna xëttelo ci adina bi mu créer télévision bi tuddé ko Alwar TV nga Alwar TV boko déggé Alwar ji dina la jaxal waye moy barab bi Cheikh Omar Fouti gané aduna e tabarakallah ci Sénégal ci walu fouta e mu dal ko koy duppé mu nek télévision bo xamni nak fas nañu yéné doxante loxo ak boromi xam xam yu ragné ko ci adina bi ci fannu xam xam bu mu mëna don wa mo xam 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 ba yalla denk lako jaarale ko ci langue arab wala mu jaarale ko ci langue anglais wala français wala espagnol wala xétu lak bu mu mëna don te nek luy jagn rek tabarakallah lolu moy yéné moy yité ku yitté wo itam and bu talibé yi and té yalla rek tax baña am xejj ak seen ci birum tarixé yi ndax tarixé yi tabarakallah ñom ñepp ci njub lañu dox jëmele nit ki borom bi ak dubbalé nit ak boromam ak défar ruhi mo leen taxaju kon japp nañ ni ñu wara waxtane ci Cheikh Omar lañu wara waxtane ci Serigne Touba radhiyallahu ta'ala anhu waxtan ci Sidi Malick Cheikh Hassane Saoudi Hadji Abdoulaye Niass duma meuna nit ñepp ak ñu bokkal ndono ndax kenn ku ci nekk liggey bu reuy nga liggey te loolu da fay deggal ba le Serigne Touba radhiyallahu ta'ala an wax ni wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lam yahid as-sawawir tama ila al-jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al-aqtab id kulluhum qat'an ala as-sawabi lamu ca dindi ci wax ji rek moy bepp yoon moy soobu bepp tariixa wala bepp nitu yalla boy andal temmal la jeme ci yalla jaratul xejj ak seen mo xam muy tidiane mo xam muy khadir wala ñeneen ñi dul ñoonu ndax kenn ku ci nekk yaangi ci yoon tabarakallah lolu motax sama safra yeneen bu rafet bobu julit yep contane ci da damay faral di wax ni suñu mag ñi rek niro khalima suñu bindé rek nga xamni wuté wuñu xam nga dañu wax ni sayyidatuna aisha radiyallahu ta'ala anha masonna la yonent bi ni ko yag yonent yalla yusuf ko gëna rafet ndax non nuy min nit ñi dañu naan yonent yalla yusuf mo gëna goru ci gor ñi mo gëna rafet ñep waye aisha comme jangale kat la ndax ay morom ñu jigen da la leen daan jappale ci walu xam xam lo ko leunt da koy laaj mun la jonne tibini ko yag yentiyalla yusuf ko dak man min kuma ahsan
xanta am Yusuf yonent bi ci modestem ak simplicité ni ko huwa ahsanu minni khalqan wa ana ahsanu minhu khuluqan mom day Yusuf moma dak bind ga waye nak mako dak jiko waye borom xam xam ni biñu gesto te niro ci khalima moy dañu yonent bi dafay nitu mesure ñu fama dak bind ma dak ko jiko waye borom xam xam yi may bëgg wax ñom lañ ca tontu lañ ca déggé mo yonent bi dafay nitu mesure nek nit ku simple te sunu xal na nitu mesure boko joxe fukk juroom lay jël waye mag ñi li ñu wax ñom moy yutu fa yonent bi ko dak bind moko dak jiko imamul busri mo ci jëk addu ni faqan nabiyina yonent bi lay wax faqan nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi timna yonent yep du yusuf kesse timna yonent yep ci bind ak jiko walam yudanu fi ilmin wala karim ta jege wuñu ko sax ci xam xam wala tedd nga kon mo len superior ci lepp jiko ak bind ak yep lolu la busri wax serigne touba radiyallahu ta'ala anhu dal di wax ni wa kana asja'a serigne touba dafa wax ni wa huwa akmalul wara wala wa huwa akmalul wara khalqan wa khulqan zahara wal mithlu qad lam yura wa la yura fi siyam neena wax wo mom yonent bi ñuy tekkale yusuf ndax nan mo dak bi ndek dak jiko akmalul wara nit ñepp yusuf am mbolem yonent ñi mu andal mom mom yonent bi akmalul wara mo leen gëna mat khalqan ci bind wa khuluqan ak ci jiko mo len dak jiko dak len bind wa huwa akmalul wara khalqan wa khuluqan zahara bo xamni fenn ba ni fa wal mithlu la khat lam yura te ku melni mom yonent bi desu ko gis wala yura ci ciyam bo de xol ci walu jiko du bax du sel ku melni mom kenn du ko gis kon mom itam nga xamni khalimam xawna niro ak khalima imam bushri sidaji malik dan ni wakana asja'a asham nasi ahsanahu khalqan wa khulqan wa khayra al-hizb wal umam mom itam muni yonent bi day nitu mesure waye waxuma la sax ci walu dak bind ak dak jiko waye da leena jamb ak jambar sax mo leen ko ñepp mo leen dina jambar ba pare gën leena tade ba pare nak gën leena rafet bind gën leena rafet jiko lola dem na ba privilégier ko ba gangoram mo gën ci gangori lolu yalla confirmer nako kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah yena gën ci xéet yi patti ci kaw suuf ay condition ngeen diglé lu bax di téré lu bom gëm yalla lolu bu ngeen ci nekké kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi cheikh na cheikh tawru abi radiyallahu ta'ala anhu lamu synthèse wax di moy dafa melni def ni pourquoi yonent bi dul dak yusufa jiko dak ko bind ba dakhaliko ñep man dañ ko ni bindal muni wol muradu min jami' al-khalqi numuy def ba du dak yusufa numuy def ba du ko gën jiko wol muradu ndax mom moy nam min jami' al-khalqi ci am gi bindé fi ya huwa al-mukarramu bi'izzi saqi te mom lañu tarale terangay jitul mo jitu ñep ci lepp ta la ko inspiré ba lamuy wax lolu moy avant muy wax lolu wax na ibn al-murada min ijadil khalqi ijadu ahmad li farqi rabbi ina ibn al-murada naka nam min ijadil khalqi ci am gi mi defi am nam bi du daral du ijad ahmad xamal amal gi ñu wara amal yonent bi li farqi rabbi ngir xappati dank bi woné xappati dank bi néla xaw jaaxal mais dafa am ay alcorane bu inspiré cheikh cheikh sawra yalla dafa wax ni ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardu kanat rafqan fatahnakuma yalla daf ni mais ñu wéddi xana xamu ni asman ak su ben dank la won mako xappati awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardu kanat rafqan fatahnakuma lool nak mo inspiré cheikh saadu abi muni inna al-murada min ijadil khalqi nam ji amalu minde fi ijadu ahmad moy amal yonent bi li fatqir raqi ngir xafati dank bo
loolu la nga ciy dégg mooy ñoom seen xalima niroo na, seen orientation niroo na. Boo gisee soxna Safara jóg ni bërit ni ñoom ñëpp, ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp la, amul xet de ceeb, amul apartage ci seen biir. Ku ci nekk rek ku la topp te dinu la jaay. Kon tabarakallahu, ñu ngi sant sunu technicien Alhaji Malick Fall, directeur général, parce que moom tamit wax dëgg yàlla dafay yëngu ci média yi, di yëngu ci réseaux sociaux yi, di defar, nekk modérateur, wax dëgg yàlla nekk borom xam-xam bu ràññeeku. Tey bu yàlla dogalee mu dalal mu jaaree ci moom, tey jeexal waar TV sunu émission bi noonu ko jaaree ci technique am. Fokk ñu nuyu ko, sargal ko, xamal leen ne acteur la ci wàllu liggéey bu rëy bi, ni mu nekkee acteur ci bépp yëngutu boo xam ne dafay jëmale l'islam kanam. Kon Sirajou Malick Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di la yóbbante nuyoo ci tabarakallahu mbokk yi nga xam ne yi ay compagnon de lutte lañ ci yow, ngeen bokk di yëngutu ci liggéey bu am solo bii. Soxna Safara Tall Maky, naka yàlla jàppale soxna Safara nag Maky ku jur, Maky Xabiboo ko jur, Xabibu nuuroo ko jur, nuuru Cheikh Omar radiyallahu anhu, lu jege la. Waaw, boo nee soxna Safara Tall bu Maky, Maky ku ko jur, Xabibu, Xabibu ku jur, nuuru, nuuru ko jur Cheikh Omar radiyallahu anhu. Kii bu ñu ko fekkee ci waar wi laaxar waar lu yey la. Kon yéen la yàlla defal ñu toog si. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Shiho Tijani.